suluhu dëkk bi dëgër na dee. waay xaali dëkk bi kay waxuma la dëgër mais xotteeku la def chaque jour dafay gën a difficile mais yàlla baax na nañu muñ rek dina baax incha allah. laaj suluhu abal ma ñaari junni waay. yow xaali xanaa dangay tooñ du yàgg dee su may fayeeku sama passion jox la. waaye xaali jarul ngay sonal sa bopp yow su ma yoroon sax duma la jox yow saa yoo fayee ko sa passion di nga toog semaine yu yàlla duma la gis bul wax loolu waay yow tamit. waaye xaali yoruma je n'ai pas d'argent sur moi lu ma lekk sax yoruma ko mag yow ñoo yam de dëkk bi dafa metti mais xaali am na benn deal ma bëgg ñu teg ko bu fekkee ne am nga fit deal boobu moom suñu ko tegee benn jour rek ku nekk mën na ci am fukki junni la gisuluhu loolu la noonu le maraboutage xaali maraboutage day fay man maay nekk sëriñ bi rek nga may indil ay client léegi ñu am xaalis waay nangu na waay allons-y yow daal xolal koy waxaaleel rek ne ko sëriñ bu mag la Kanka Moussa la tudd te nga dolli si nag xolal ne ko Balla Gaye 2 ak Modou Lo ñu koy xëccoo jamono ji la gisuluhu balkacci waay xaali Sénégal pour nga génn si il faut nga njublan tuuti de sinon doo am dara yow nga foog ne politicien Sénégal yu bëri la moo tax ñu am ay milliards liggéeyuñ ko de dañuy randal dañuy coppat si bii cof si bii benn ko rëjëx tu es d'accord ou pas wala ma dem xooli keneen damay dem wooyu Alaaji Dinki Doo de waay j'ai d'accord waay nangu naa ok kon jeex na que la mission commence jógal dem uti client. asalaamaaleykum papa Kanka Moussa na nga def. waaw soxna si na nga def. waaw papa Kanka Moussa man de si koñ bi laa dëkk te dama am problème. waaye Alaaji Xaali moo ma ne problème bu fi nit am mën nga koo lijjanti. moo tax ma ni naa ñëw expliquer la sama problème ba xam. yamal foofu noppil jarul ngay wax soxna si li ma bëgg a xam dinaa ko xamal sama bopp man Kanka Moussa kenn du ma expliquer soo noppee rek dinaa ko gisal sama bopp dafay leer nañu jaxaran comme jant bëccëg. waaw noonu de lañ ma ko waxee. noppil balaa jinne yi di la mbéj yéen jigéenu Sénégal da ngeen di wax rek teyal sa làmmeñ jinne yi buñ la pesee da ngay dof de surtout jinne biñ naan kéemtaan kooku moom loxo yee diis boo noppiwul moo lay mbéj. jinne Moussa jinne konkorom jinne yaa ma neex saay jinne Moussa jinne konkorom jinne yaa ma neex suuy jinne Moussa jinne konkorom jinne yaa ma neex saay jinne Moussa jinne konkorom jinne yaa ma neex suuy waa jeg bu gàtt bi nekk sa kër moom kan la. sama wujju la. sa wujju bi gàtt na de moom de comme daggitu bërigo. te noonu la ñaawee nag. sama jëkkër kay ba muy takk ñaareel dama yaakaar ne dafa gumba. ah sa borom kër kay bët yi neexut war na dem caaro ñu bàcc bët yi de bët yee lëndëm yaa katabara conkolin coo yaa katabara conkolin coo yaa katabara conkolin coo yaa katabara conkolin coo. waa borom bubbu ngand bi di génn ci set bi à chaque fois kan la kii ndalam bi yaatu na te leer de laay kii du Idrissa Seck yow da ngaa xam Idrissa Seck yow. déedéet Kanka Moussa du Idrissa Seck de sama jëkkër la fan yi dafa ndelu. ah bon sa borom kër la man de Idrissa Seck laa ko fogoon kii nduroon nag Idrissa Seck de ak ndel bi ni mu yaatoo nii man de Idrissa Seck laa ko fogoon ndel bi leer na de soxna si sa borom kër bopp bi diis na de kii de boo jotee ak moom kër ga dee ko sori de bés bu meree bu la daajee mbëkk sa àdduna tukki de kii de bu la joxee coup de tête sa àdduna tukki.